bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Ousmane Mbow yow na nga jóg buural xaali gaayi bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala ñu ngi nuyu mbokk taalib yëpp fu ñu mënti nekk ak mboolem julli yëpp di am mbégte ak kontaan te toogaal ak sëriñ bi Cheikh Ousmane Mbow beneen yoon amoon ay question yoo xam ne wala du question waaye leerlu la sax ci yenn tuuma yi nga xam ne moom lañ koy tuumal ci ku mel ni Baye ku mel ni maam Alaaji Abdoulaye Niass wala ku mel ni Sëñ Aliou Cissé ak mbooleem njabooti Baye muy tuuma yu rëy yoo xam ne ñu ngi ko koy tuumal ñu bëggoon tey nag jotaay bi mu leeralal ñu yooyu incha allah rabbi bu ci tuuma bu ci nekk rek mën nañu wax ne tuhmatun bila bayina la kon incha allah tey moom ay bayaan leen bëgg ci loolu kon loolu moom mooy jotaay bisimilah sëriñ bi. aywa alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu ñu ñuy seetaan yëpp di ziyaara mbokk yi leen ñëpp di ziyaara ahlu tasuuf yëpp di ziyaara ñooñ tariixa bi di ziyaara ñooñ faydu bi rawatina Cheikh Mahamadul Mahi alxalifatul am li saaxibil fayda ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiqu ilaahiya ñaanal ko yàlla indi ko ci jàmm ak salaam mu fekk ñu fi ci jàmm ak salaam mboole meññeet yi nga xam ne moo rot ci tukki mi rek yëpp yàlla boole ñëpp ci yiw mi di nuyu Cheikh Mahamadul Amin Ibrahim Niass nga xam ne mooy xalifaam fii ci Dakar di ko ñaanal yàlla wér ak kartan ak fan wu gudd di nuyu imaamul akbar Seyd Ahmed Tidiane Aliou Cissé ak naatiqu rasmi Cheikh Mahamadul Mahi Aliou Cissé di nuyu abnaaw Cheikh Ibrahim yëpp di kontaan lool ci laaj bi jot na pour ñu leeral ko ndax fan yi depuis gàmmu gi ba léegi gannaaw xew-xew yi amoon ñu bari ci njaboot Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu woo nañ ma comme man Medina laa juddoo fa laa yaroo guney Medina laa ñu bari ci ñi nga xam ne xamante naa ak ñoom woo nañ ma waxtaan ak man ci coow li rawatina tuuma yi nga xamee ne teg nañ ko sama kaw te mu nekk tuuma yu yàgg nag tey ma ñëw pour def ci ay leeral muy message boo xam ne dafay jëm ci njabootu Cheikh Ibrahim ñëpp rawatina am naaw Cheikh Ibrahim rawatina alxalifatul am rawatina imam bi rawatina ki nga xamee ne moom la responsabilité ci coow li comme niñ ko gisee ci lettre bi Cheikh Mahamadul Makki xafisahullah waraahu bi ñu waxtaanee ñu ne ma ñu bari dañ la mere parce que dañ la am luñ la tuddal ci coow li ne dafa am loo wax ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak loo wax ci Maam Alaaji Abdullah ak loo wax ci Seydi Ali Cissé ak loo wax ci dégg nga Papa As ak loo wax ci Papa Dam ak Papa Cheikh ma laaj leen ne leen ndax est-ce que yéen biñ leen ko dalee wax ba léegi ndax indil nañ leen benn wax moo xam audio moo xam vidéo ñu ne ma déedéet ma ne leen nag man sama wax yëpp ci audio lay daw ak ci vidéo te li ëpp samay waxtaan sax ci vidéo la ñu ne ma ñoom de loolu mosuñ koo gis mais leen nag du wax ju am waaye bettul ma nag parce que avant Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass di wax ci jumaa ji nga xam ne tudd sama tur sax waaye ñëpp man lañ moomale wax ji lu ko jiitu am na ay muqaddam ay taalibe yu ma waxoon ne ma ñu ngi lay pexeel pour dóor la ci njabootu Baay fexe ba nga am problème ak waa pays bi ñu ngi dajale say waxtaan ñu ngi seet ay mbir yuñ dagg pour créer le problème léegi nag gannaaw bi alxalifa waxee donte tudd sama tur sax ñëpp mën lañ moomale wax ci jamono jooj ku ma woo dama naan la ana fu ma ko waxee danga naa ma dégg nañ ko rek terewul nag di olof di wax ku ñëpp tufli nga tooy bi xew-xew bi amee rek dama dem Medina dem ci ron xalifa bi wax ko ne ko man lañu wax ne maa wax ci waaye yàlla dogal na gisuma sax fu ma ko waxee waaye ak lu mën a xew
maanaam bu ñëwee ci yenn waxloo ne ñun ñoo wax dara même bu dee waxuñ ko sax seen xaatir soppeeku ñun dañuy jéggalu si loolu ndax suñ tur rek dugg na ci dégg nga su ko defee mbokk yi na ma nag il faut nga def vidéo wane ne maanaam waxoo ko parce que nit ñaa ngi la mere ci erreur te alquran dafa wax ne bu ñu indee xibaar nañ ko vérifier te ñu mel ni man léeg-léeg dañ leen di indil xibaar rek ñu rafet jot ci ki ko indi fekk demeewul noonu su ko defee loolu am na ñu bëri ñu ciy liggéey gis ngeen avant gàmmu gi am na mbokk yu bëri yu wax dañ ñoo war a aaye Medina dañ ñoo war a nangam dañoo war a nangam nga xam ne am na ñu bëri ñuy liggéey ci buntu boobu te seen jublaay dara rek lu dul jaxasi ñu ak njaboot Cheikh Ibrahim te yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne li yonent waxoon al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara maanaam ki nga xamee ne dañ ko tuumaal ki ko tuumaal moo war a indi ay preuve léegi nag ki nga xamee ne moom lañ tuumaal moom moo mën a waat ne li ñuy wax amul kon nag maa ngi wax mbokk yëpp di leen wax ne mosuma kenn mënu leen a indil vidéo bu ma tuddee Malaaj Abdoulaye di wax ci moom loolu kenn mënu leen ko indil kenn mënu leen a indil tamit fu may waxee Seydi Aliou Cissé li ñu wax ne maa ko wax si ñoom ak Papa As ak Papa Dame ak Papa Cheikh yal na yàlla dee nga yëbbal ñu si seen dund amin kon su ko defee loolu mooy li nga xamee ne yàgg na lool depuis booba léegi ay nit ñu ngi ciy dox waaye nag du wax ju am na ko ñi bàyyi xel li ñu wax ne maa ko wax ci bàyyit loolu nekkul wax ju am kon nag du ma bett nag parce que ay nit ñu ngi dox guddeeg bëccëg pour merloo njabootu baay si ñun waaye ñu ngi sant yàlla li ëpp si njabootu Cheikh Ibrahim ñi ñu ciy dégganteel dañuy encouragé ci ni ñuy waxtaanee ci fayda bi ak ci ni ñuy waxtaanee ci xam-xam ak si ni ñuy défendre dëgg kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ñaan yàlla yal nañu yàlla musal ci seeni pexe ñoom ñëpp yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne ndax du ma leen xibaar ki gën ci mbindeef ñu ne ko waaw yow yonent bi mu ne mooy ñi nga xam ne buñ leen gisee rek boo leen gisee rek fàttali ko yàlla mu ne ndax du ma leen xibaar ñi gën a yées ci mbindeef ñu ne ko ah kay yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mooy ñi nga xamee ne dañuy dox pour rambaaje ay nit dañuy tàqale ay nit ñu bëggante dañuy fekk ku seen wecc ñu tuumaal ko ay mbir pour jaxase ko nit ñi kon na maa ngi wax mbokk yooyu ñu fexee taxaw ci buntu boobu ndax jaxase ay nit amul njëriñ ñun suñu waxtaan yëpp ci xam-xam lañ koy def kon ñu ngi jéggalu njabootu Cheikh Ibrahim yëpp da ko dalee ci xalifa bi Cheikh Mahamadul Amin Cheikh Mahamadul Makki dégg nga imam Cheikh dégg nga porte-parole bi xataa Cheikh Abdoul Malik sax mi nga xamee ne tey xam nañ ne ay nit ñu ngi ñuy jaxaseek moom ñoom di ñu tuumaal ci ay mbir te wax dëgg fa yàlla waxtaan yi am yëpp waxul ne ñun wax nañ ko dara loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax te xam na ne ñu ngi waxtaan ci débat wu xam-xam bi kon nag su ko defee moom it suñ sang la suñ sëriñ la suñ doomu sëriñ la mënul nekk leneen lu mooy lool si ñun amut leneen fuñ ko mën a teg lu jox ko cëru sang jox ko cëru orma kon su ko defee loolu nag am na ñu koy bëgg a yàq guddeeg bëccëg waaye ñu ngi sant yàlla bu baax danañ def tout pour loolu bu mu mos a yàqu danañ ci def tout luñ man di wax ne ñun boo xoolee li ñu waxtaan ci def ci ay waxtaan boo doon demoon ci internet bi rek yaakaar naa dana mat 400 vidéos wala lu koy manqué du bëri kon suñ guddi ak bëccëg ci waxtaan la ñuy def kon buñ demoon sax ba am accident ci benn wax dégg nga maanaam war na nit ñëpp war nañu xam ne kuy daw léeg-léeg fu na mën naa bënn léeg-léeg nangam kon su ko defee su boobaa nag innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat loolu la alquran wax jëf yu baax yi dafay demee jëf yu bon yi depuis bi ci xalifa waxee ba léegi ñi ma ci mos a wax ak yëpp kenn andiluma benn vidéo wala benn wax lu dul benn waay moo mos a yónnee benn waxtaan boo xam ne maa ngi ko doon def ci waxu Ibou Diouf boobu di wax ne xamoon nañ ne keer bu jant fenkee ñeseen dana leer nga xam ne Ibou Diouf mu ngi ciy jàngale zuhuru feeñu suura xutbu bi bu juddoo dafay nekk jant bu ootee dafay nekk jant bu fenk bu génnee àddina dafay nekk jant bu sox su ko defee nag comme ni ko Cheikh Ibrahim jàngalee bi yonent juddoo nuuru samsin tabazaqat inna shamsal Mustafa shahsaat zalaama dalali nga xam ne bi mu juddoo jant moo judd
fekk na àddina bi yëpp nekk ci lëndëm mu ñëw indi leer salaamun ala man jaa wal kawnu kullu zalaamun wa min anwaari qad tanawara léegi nag kon su ko defee mu fekk kawnu yëpp nekk ci lëndëm te du lëndëm ak zaahir waaye lëndëm ak maana mu ñëw leeral ko dégg nga bi yonent bi ootee nuuru samsin leeruk jant bi fenk bi yonent bi ngay ne àddina nga xam ne Anas sa wax na ko dégg nga jant bi so bàyyi ne afalal samsu diina ismata taha nga xam ne ñu ngi doon waxtaan ci maydaan boobu ma ne ko léegi waaw yow si vidéo bi da nga cee dégg turu Maam Abdoulaye mu ne ma déedéet waaye ñeseen bi nga wax ma ne ko waaye ñeseen il faut nga bàyyi xel ne baatu ñeseen dañ ko wuju daf ko abbu ci woy bi waaye bàyyi bu feeñee dégg nga maanaam mbindeef yëpp mooy leer waaye ñeseen bi daf ko abbu kon nag su ko defee te bàyyi bi muy feeñ boobu Mawlaaji Abdoulaye génn àddina mu ne ma man loolu laa ci dégg rek mais ñeneen ñi gaa duñ joxe bii comme argument ma ne ko nag mais nit ñi bu ñuy wax duñu wax déggee nañ ci waxam nangam dañuy wax diw wax na nangam xam nga loolu mooy problème bi xam nga déggee ci waxi nit dara loolu yomb la waaye diw wax na nangam bokk te déggee nañ ci waxam nangam kon su ko defee albayinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankarak kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziyaara ñëpp di jéggalu njaboot Cheikh Ibrahim yëpp di jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri balkaab yàlla mooy ki ko yor seexul xayri Osmaan Mbow yow na nga jóg buural xaali gaa yi